dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. kon fi may tàmbalee tey jii mooy képp koo xam ne rab daf koo sonal képp koo xam ne dafa am problème mu rab nag bokk na ci li gën a sonal askan wi bokk na ci li nga xam ne li ëpp ci askan wi mooy seenug jàmbat des fois itam nit ki dana am rab wala moo am cat ëmadi te du xam lan mooy différence rab ak cat da ngay gis koo xam ne yaakaaram day tas mu daal di jàpp ne man raba ma jàpp amaana sax xëy na cat la. nga gis jigéen joo xam ne sëy jafe na ko mu jàpp ne rab la fekk cat la wala mu jàpp ne cat la te fekk rab la. wala nga gis koo xam ne lu mu dugg du sotti wala lu mu yaakaar mu tas wala lépp lu muy programme day fausé wala nga gis koo xam ne li ñuy tuddee waxteef maanaam làmmiñ boo xam ne lu mu tudd mu yàqu des fois moom ci làmmiñu boppam lay tàmbalee. xam nga am na ñoo xam ne seeni mbir lépp lu ñuy naal lépp lu ñuy tàmbali lépp lu ñu bëgg bu ko nit ñi yegee day yàqu waaye am na ñoo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp lépp lu ñuy bëgg wala ñu di ko yóotu ñoom ci seen bopp buñ ko waxee day yàqu. léegi nag loola cat mën na koo waral rabit mën na koo waral ak yeneen ak yeneen léegi nag yooyu yëpp ay différence la yoo xam ne li gën mooy bu fekkee bëgg ngaa xam li la dal lan la soit da ngaa bëgg a xam raba la dal wala cata la dal li gën mooy nga jóg dem seeti koo xam ne wóolu nga xam-xamam sëriñ boo xam ne yaakaar nga ne kii xam-xamam doy na la bu ko defee nga dem seeti ko mu seet xool say mbir ba xam rab wala cat. lan mooy li la dal wala seytaane ban la ci wala boog ab liggéey la parce que des fois cat ak rab wala seytaane wala liggéey bu ñu def ci sa yaram am na manifestation yoo xam ne ñoo koy xaw a bokkale kon loolu ngeen bàyyi ci xel léegi nag bu ko defee kon bu fekkee nit ki ci misaal boppam day metti xamoo sa bopp bii di metti tension bu yéeg la xamoo affaire suukar la xamoo da ngay miir xamoo daal lan moo waral sa bopp bi di metti li gën mooy nga jóg dem seeti kër docteur. boo seetee médecin yi bu ko defee ñoom ñu analyse diagnostic seet sa yaram xam lan moo waral sa bopp di metti waaye niki noonu itam bu fekkee da nga am jafe-jafe ci say mbir wala jafe-jafe ci sa yaram te xamoo lan moo ko waral da ngay jóg nga dem seeti koo xam ne wóolu nga xam-xamam wóolu nga digganteem ak boroomam bu ko defee incha allahu taala mu xoolal la say mbir xam lan mooy li nekk ci yow. xam naa nag du ñàkk kilifay politique yi li nga xam ne ñu ngi ko doon ñaan kero maa ngi profité di ko ñaanaat. muy nañu yemale ñi nga xam ne ay sëriñ lañ di yëngu ci wàllug ñaan parce que bu fekkee dañoo contrôler marché bi ba fexe ba amadi yow sa bitik doo fa jaay lu primé fexe ba contrôler nañ frontières yi kenn du fi dugal marchandise moo xam ne nit ñi dañ koy lekk di feebar wala ñuy faatu fexe nañ itam ba contrôler lépp loo xam ne jëm na ci wàllug médecine nu mu tuddati pharmacie wala garabu kër docteur yi ba kenn du jaay garab goo xam ne nit ñi dañ ciy loroo. léegi nag kon bu fekkee contrôlé nañ loolu lépp itam dafay mel ne da nga tëj néeg bi waaye yaa ngi ubbi fenêtre bi acc ki mënta jaar ci bunt bi mën naa tëb fenêtre sëriñ si nga xam ne dañuy jàmb ay butéel wala sa xeetu garab yu bees yi nga xam ne moom lañ génne xaw may xeeti garabu kàttan ak garab goo xam ne walhiyaas billahi taala lu ne la ñuy jàmb amadi loolu maa ngi ñaan gouvernement bi xaw ma ministère de commerce lay doon xaw ma ministère de l'intérieur xaw ma kan ci ñoom ñoo ciy jóg. di ñaan itam président de la république di ko adressé directement ak ñi nga xam ne xëy na ñoo war a falu ëllëg ku ci mel ne Pape Djibril Fall ñi ngi leen di ñaan sëriñ si nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu buxaaba wala xaw ma ay tradipraticien lañ leen di tuddee xaw ma di joxe ay garab yoo xam ne yow yaay jàmbu rek di jox nit ñi. di joxe ay garab yoo xam ne la ngay composé yàlla xam na ne yow ci sa jëmmi bopp ku la doon fay 50 milliards ne la naan ko yow sëriñ bi xalaatoo ko naan parce que xam nga li nga dajale. ku ko bëggoon a jox sa doom mu naan ko da ngay rey sa bopp waaye sa doom du ko naan kenn ci say mbokk xalaatoo mu di ko dugal ci gémmiñam nga di ko jox njabootu jàmbur gi naan garab gi day yokk kàttan ak ballonnement day faj lii patati patada ko am garabu ko am problème mu ngóora boo ko naanee lii waa léegi kay ki am problème mu ngóora bu fekkee da nga koo jox garab goo xam ne ku ko naan dee nga ne ko boo ko naanee problème mu ngóora dootoo ko masa amati ci àddina wax nga dëgg parce que am néew moom xam nga ne du jàmbat problème mu ngóora loolu kay xam nga ne ku ko naan waliyaasu billaahi taala yowmal xiyaam nga jëm kon ñi nga ñaan gouvernement bi nañu gën a taxaw ci loolu ak itam jaaykatu xeesal yi surtout bala may joxe benn njariñ maa ngi ciy alerter gouvernement bi pour man xeesal produit yi nga xam ne moom la ñuy diwoo ngir xees dañ koo interdit woon fii Sénégal loolu woote woon nañ ci loi ay produits chimiques la
xaw ma yu kenn xamul yow produit boo xam ne da nga koy diwoo léegi xees léegi diw ko ci sa yaram ñaari fan ak ñett nga mel ne tubaab léegi ñoom amatuñu accès xëy na ci yenn télévision yi parce que télévision yu bëri dañ leen a tere ñuy publicité xeesal wala yenn plateforme yu mag yi mais léegi réseau social bi nga xam ne lu télé mënta wane rajo mënu koo wax léegi foofu la ñuy toog di ko wax ñiy jaay ay produits xeesal ñoom ñoo ëpp ay nombre de vues ci Sénégal léegi état bi toog di seetaan loolu nit ñi di diwoo xeesal xoola problème mu cancer bii nga xam ne octobre bii ci la ñu nekk génnaguñ ko octobre rose yéen ñëpp yéen a ngi ko doon dégg ñu doon màggal ak a xeex li nga xam ne mooy cancer du sein te ku ne xam na ne cancer bi nga xam ne mooy dal jigéen ñi bu doon téeméer la juróom-ñett fukk yépp ci produit yi nga xam ne moom la ñuy diwoo ci la bokk. yow waxuma la dara waaye parfum kese parfum rek dañ lay tere nga di ko def ci say poqtaan parfum rek boo am alcool dañ lay tere nga di ko diw ci saw yaram li gën mooy nga xeeñal ko ci say yére soog a sol yére bi bu dul parfum bu niin bu amul alcool lu mel ne ay sikki ay xeetu parfum yooyu bépp parfum bu am alcool dañ lay tere nga def ko ci sa yaram rawatina say poqtaan wala sa dënn wala say partie intime léegi nag parfum boobu lañ ciy ragal lu ko gën a pire moom moo nekk ci produit yi nga xam ne moom la ñuy diwoo di xeesal yow koo xam ne ma ngay jàmb ay bërigo di ko wane ci internet bi man maay diw ak man maay diw man maay kii jaay xeesal man maay diw savon nangam ak nangam ñu di la coow di la mbel-mbele diir bu gàtt nag nga jëlee ci ay millions yoo xam ne léegi ña nga xam ne sax ña nga doon moytoo jaay xeesal ndax def lu bon ña doon moytu ndax xaalis bu araam léegi ñëpp daw nañ far jëm ci loola léegi kooku alal jëm ci jëlee daganul bu dee ci lislaam dafa xaraam ti faaxan mënu cee jaamu yàlla mënu cee def dara képp koy jaay xeesal gërëm boo ci amee mënoo cee tabax juma mënoo cee génne asaka mënoo cee saraxe mënoo cee jaamu suñu borom mënoo cee joxe addiya mënoo cee def dara lu baax loo ci mën a def amul parce que li ngay jaay dafa araam te jëpp alal ju araam mënta jur lu dagan lu araam mënta jur lu dagan rawatina alal ju araam léegi nag gouvernement bi toog di seetaan ay doomu Sénégal yoo xam ne ay góor ak jigéen lay doon ñuy jaay ay produits xeesal yoo xam ne ay produits chimiques lay doon jigéen ñi di ko diwoo di feebar ak di dee ak di cancer léegi état bi toog di ko seetaan te xam ñi koy jaay ñan la ak fi ñu nekk mais Sénégal du réew dañ ko doon wax ci réseau social yi man ma di ko weddi mais c'est confirmé ne Sénégal du réew parce que lii moom réew mu muy am réew ma am état am gouvernement ñu toog di ko seetaan loolu moom du république dañ ko tuddee leneen waaye du république loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax ci kanam tuuti ci actualité bi daañu ci gën a yaatal léegi nag kon maa ngi tolloon ci képp koo xam ne dafa bëgg a saafara rab boo xam ne da koo sonal rab nag waxoon naa ne façon rab yi am moo xam muy rabu saytaani bu la dugg moo xam muy rabu cosaan moo xam muy rabu jullit moo xam it muy àndandoo boo xam ne dafa ñëw ànd ak yow bu man di doon ci xeeti rab yi waxoon naa ne da ngay bind sóoratul jinni ba mu àgg sóoratul jinni waxoon naa ko keroog waaye li tax ma di ko baamtuwaat dafa bëri lool ci semaine bi ñoo xam ne li ëpp ci seeni question ci njariñ bii la jëm donte ñu bëri ñu ngi koy dagg di ko dugal ci TikTok yi loolu itam am na solo lu baax la waaye nag ñenn ñi nga xam ne nag dañuy ubbi compte YouTube Diop man gis naa ñetti compte YouTube yoo xam ne sama tur moo ca nekk. kii Mamor Mbacke RFM la tudde boppam kii tudd sëñ Mamor Mbacke kennal Serigne Touba kii tudde kennal Serigne Touba Mamor Mbacke ñu ubbi ay compte YouTube nombre de vues yi bëri na abonné yi bëri na te ñu ngi cay dugal itam samay émission wax dëgg yàlla xam nga di dund ci kaw nit it bokkul ci li dagan loolu itam nañ ci bàyyi xel xëy na daañu ci jël ay matukaay ëllëg ñoom itam lu ñu publier dañuy jàpp ne rek ñun la am na itam benn pass boo xam ne bu ma juumul tey jii lañu ma ko yónnee pass bi mi ngi bind sopp Serigne Mamor Mbacke kenn Serigne Touba lu bëri nag lañ cey dugal moom day joxe numéro téléphone am di wax lu jëm ci wàllu noob ak yooyu waaye du man pass boobu du man pour mu leer kon ngeen bàyyi ci xel man réseaux sociaux yi moom daanaka wax dëgg yàlla bëriwuma ci activité kon lu ngeen ci gis leneen jàppale ne xëy na ñeneen la moo xam muy lu baax moo xam it ab safaan la kon ngeen bàyyi ci xel léegi nag kon ki rab jàpp te sonal ko nda bind sóoratul jinni ba mu àgg waaye nag du ko maas bu noppee mu def ko ci leket tiim ko kàbbar juróom-ñaari yoon door koo sangoo ci biti maanaam sangoo ko foo xam ne dara du ko tiim kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo loolu laa mujjoon a wax keroog ci li nga xam ne moom moo di wàllu rab ak yi ci aju.